bal ba tàkkaana Bassirou Diomaye Faye daa bëgg a tas parti bii di Pastef du samay kàddu nag le président Ousmane Sonko yaakaar Afrique un homme plus informé un homme plus renseignant dans ce pays moom moo ko wax Ousmane Sonko de nee na Diomaye Faye daa bëgg a provoquer waa Pastef ba waa Pastef répondre mën leen gis ngeen Pastef bi parti fitin la loolu moo tax mu tuddee seen njiit saa fitina Ousmane Sonko de lankar bu ko lankare leen moom bu dee fitina te du saa fitina ba léegi de moom président Ousmane Sonko yaakaar Afrique mu ngi xamal ni bu leen répondre la provocation bu leen aaye meeting toog leen ngeen ne xeexuñ bulowuñ ma jàppa dat ñu dem si élection yi Ousmane Sonko nee na même bu ñu leen fekkee seen 16 tere leen jaayum carte ba jug leen ngeen dem seen yoon bu leen buloo bu leen xeex yàgga dina jàpp dat te bu jàppee dat si kattanel la ba xam ñu woon ko nan la ak naka la Ousmane Sonko de na Diomaye daa bëgg tas Pastef maara day taay xalaatuma Diomaye Faye dina àgg foofu mais Diomaye moom lépp lu mu def du bette kenn maa la ko wax partagé on non plus informé moo ko wax de gars yi nag dañ may wax toujours Aziz li ngay wax day bar maanaam day gaaw daal loolu man la neex rek moo koy wax am ñoo xamante ni sax dañ may laaj ñu ne ni ngay def dañ koy monté naka déedéet monté wu ma ko de barke Sëñ Bamba su ma neexoon léegi mun naa la ci jox benn jëlal le président Ousmane Sonko yaakaar Afrique nee na de président Bassirou Diomaye Faye daa bëgg a tas pas bii parce que allahu akbar maara di taan moom le premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar Afrique nee na Diomaye Faye daa bëgg a tas parti bii ni di parti Pastef lu ko waral kay moom dafa bëgg a tuddee parti bi parti fii na Ousmane Sonko langare ne nee na moom du ma saafiri de déedéet moom président Ousmane Sonko yaakaar l'empire informé l'empire renseigné dans ce pays nee na Diomaye Faye daa bëgg a tas parti bii ni di Pastef kon jàppaleen waa parti bii di Pastef de moytu leen Diomaye Faye moytu leen provocation Ousmane Sonko neen bu ñu leen teree jaayam carte jàppaleen seen ñaamul ngeen toog ngeen bañ a jaayam carte Ousmane Sonko neen même bu ñu leen fekkee ba seen biiru 16 pour tere leen jaayam carte toog leen ngeen jàpp seen jaamur de wax leen Diomaye Faye jàpp peut-être élection yi dem incha allah ñu woon ko nan la naka la affaire bi nii la demee partagé